xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD dañ koy dooree ci 114 milliards yoo xam ne Cour des comptes daan na koy tudd di wax ni loolu lii ab alal la boo xam ne ñi fa nekkoon dañu ko luubal ci diggante 2019 ba 2023 mu nekk mbir bu doy waar ginnaaw bi nga xamee ni Sénégal ñu ngi jóge ci mbirum fonds force Covid 19 bi muy fonds de riposte yu Covid 19 bi ci même jamono daal ñu génne waane lu toll ci 114 milliards di wax ni loolu yi dañ koo dóor mu nekk nag ab alal yu bari loolu yoo xam ne nag daal dañu ko dóor daal di koy sàcc ñi nga xam ni ñëw di réewum Sénégal loolu yi kon nekk nag beneen mbir boo xam ne kon ab dossier bu mag a mag la ginnaaw bi nga xam ne ñu ngi tudd mbirum fonds force Covid 19 yi mu nekk ci lu toll ci ay milliards yu bari lool ñuy tudd mbirum Farba Ngom ak ginnaaw bi nga xamee ni CENTIF daal na koy tudd ci ab rapport moom ak Tahirou Sarr ak Amadou Sall di doomu Macky Sall kon daal amaan nañ nag beneen mbir boo xam ni mën nañu wax ni toll na ne yi doon wax parce que bu CENTIF bi ñu ngi doon wax 125 milliards tey jii ñuy waxaat 114 milliards doolu ko fonds force wala fonds de riposte yu Covid 19 yi nga xam ni tudd nañ ci ay ministre muy Sophie Gladima tudd ci ki nga xam ni moo di Mansour Faye tudd ci ki nga xam ni moo di Ndeye Saly Dieng Diop waaye tamit tudd ci ki nga xam ni moo di Moustapha Diop ginnaaw ba ñu daal tudd ki nga xam ni nag moo di Ismaïla Madior Fall ci beneen mbir muy mbiru corruption kon daal mën nañu wax ni mbir yi moom ba tey ñu ngi gën di teg loxo ay nit ñoo xam ni ñoom ñëpp dañ leen toppee li ñuy wax mbirum luubal wala corruption wala ay malversation financière yu ni mel. Guy Marius Sagna moom mi nag daal bàyyiwul benn yoon ministre de la santé bi waaye nag tontuwul sax question bi nga xam ne moom la ko laaj député Guy Marius Sagna nag daal daan nay def li ñuy wax daal ginnaaw bi nga xamee nag daal daan nay wax ak ki nga xam ne moo di ministre de la santé Ibrahima Sy ci ay question yoo xam ne dafa ko bind daal di wax nag daal ginnaaw ba am na nag li nga xam ne rek moo di ay leeral ci laaj yi nga xam ne doon na ko laaj moom mii di Guy Marius Sagna kon daal ginnaaw bi nga xam ne daal daan nay am laaj doon laaj ministre bi daan na koy tontu daa ko ci indi ay leeral ba tey moom mii nag daal am na nag loo xam ne daf koy kaas moom Guy Marius Sagna ndax daal ngeen amul ay leeral ci mbir yi nga xam ne nag doon na ko laaj ndax daal da cee gis ab silence boo xam bu day waar la mu jàpp nag mbir moo xam daf ko jàppee lu garaaw ginnaaw bu ñu falee ko xam nag daal ab pharmacien la boo xam dañ koo sanctionné woon ngir trafic de médicaments à la tête de l'agence des régulations pharmaceutiques APR ba tey moom mi kon di Guy Marius Sagna daal ci déclaration bi xam ne kon def na ko daal moom parlementaire bi nag daal neen nag daal am na yeneen question yoo xam ne daal yu am solo la yoo xam ne yu àgg ci xolam la lu jëm ci nag maanaam lu ñuy wax loi anti tabac le processus de digitalisation moo wóor la session controversée de 2 structures sanitaires à Saint-Louis par un même directeur et en fait la situation des pharmaciens Ali Ibn Abi Talib Diouf frappé d'une sanction disciplinaire si les 3 premières interrogations ont reçu des réponses détaillées la dernière est restée lettre morte loolu yi kon Guy Marius Sagna daal di xam ne maam ci ñeenti question yoo xam daal laajoon na ko même bu dee ñett yi nag am na ci ay tontu yoo xam tontu yu leer la daal benn bi nag moom dafa mel ni rek mu jéewul am li nga xam ni moo di tontu bu am solo bi nga xam ni loolu la bëggoon ci boobu Thiès ab demi tour mortel un turc puis un jakartaman condamné à 6 mois avec sursis loolu daal lañ daal di xam ne ab ingénieur turc booy atam toll ci 61 ans ñu koy wécc turu Moustapha moom mi nag daal lañuy wax ni moom moo faat bakkan ci lu mu tëyul loolu nag daal lañ ko daal di wax ci ñàkk nag respecté code de la route bi ginnaaw bi nga xamee ne ab accident daan nañ amoon bu day waar lool bu am ko ci ñàkk bakkanam muy ab conducteur di moto jakarta ca Thiès loolu nag nekkoon accident de circulation bu day waar lool amoon ca Thiès ca avril bi ñu génn daal tax nag ab jeune conducteur di moto jakarta bu wéccu Ambeng moom mii lañ ci percuté woon mu daal ciy ñàkk bakkanam ab oto moo ko daal di percuté kon mu daal ciy ñàkk bakkanam daal nañu atte mbir mi àjjuma bi ñu génn di ñaari fan ci weeru mai atum 2025 tribunal des flagrants délits de Thiès moom moo ko daal di def daal di condamné ki ñu jàppoon nag daal moom moo faat te mu yoroon oto bi lu toll ci 6 mois maanaam juróom-benn weeri kaso yoo xam ne daf koy tëdd waaye nag daal koy laaj ab amende bu toll ci juróom-benn fukki junni maanaam 300 000 francs CFA moom mii di Moustapha def ingénieur nekk nationalité Turquie ay atam mi ngi toll ci 61 ans doon na liggéey ngir ab entreprise implantée à Thiès maanaam entreprise kon bu nekkoon ci Thiès waaye nag bis boobee nag daal dafa jóge woon këram ngir nag daal di dem ci am restaurant ginnaaw ba nag daal bi muy def demi tour maanaam daal bi muy dëpp daal ci la mbir moom nag daal di xew ginnaaw ba mu daal di jaawale li nga xam ne moo di yoon wi ci jamono jooju nag daal ci la daraam bi daal di am ba jakarta man bi nga xam ne nag daal moom mii daf doon daw ay xel ci la jaare nag daal di ñàkk bakkanam ginnaaw bi nga xamee ni ñoom ñaar yi kon daal nañuy tase bi ñu alerté agent de police nag daal ñoom ñi dañoo daal di ñëw daal di def constat d'usage bi ginnaaw ba nag ñu daal di interpellé ki nga xam ne moo di ingénieur bi di ko toppee non respect du code de la route ak homicide involontaire ginnaaw ba ñu daal di koy placé sous mandat de dépôt ginnaaw ba ñu daal di xaar ab jugement woon ca kanamu baar ba daal moom Moustapha mi nag daal nañ nangu nag moom moo def mbir yu ni mel waaye nag daal di wax rek li ñuy wax maanaam ignorance maanaam daal ñàkk xam
nee nag daal dafa gis ay oto sénégalais yu bëree bari daal di def demi tour ci yoon boobee maanaam daal di dëpp kon ci yoon boobee ci loolu nag daal mu jàpp ne kon loolu yi luñ autorisé la moo tax kon mu daal dafay jaar nee nag daal xamu woon ni code de la route bi daf koo tere nee nag damaa def am njuumte te maa ngi ciy jégul bu baax a baax loolu yi la daal di xamle waaye daal koy def ci li nga xam ne moo di sincérité procureur tam na daal daan nay fàttali règle stricte yi nga xam ne code de la route daan na koy jël daal sàkk nga di koy tëj li ñuy wax juróom-benn ati kaso juróom-benn weeri kaso waaye tam mu fay juróom-benn fukki junni ci amende mu nekk nag ab peine boo xam nag daal jamono ji kon juge bi daan na koy jël ngir nañ daal di koy tëj ci nga xam ne kon moo di ressortissant turki boobu nii ba tey ci loolu yi ci Sénégal ay accident kon yu bari lool daan na fi am diggante démb ak tey mu ngi toll ci ñeenti accident ca Vélingara gis nañ ay élèves yoo xam ni dañoo duggoon ci ab biis ginnaaw ba ñu daal fay def ab accident ba am sax ay élèves yoo xam ni am na ñu ñàkk seen bakkan am tamit ñoo xam ni dañ ciy jëlee ay gaañu-gaañu mu nekk nag métti bu day waar lool. Installation des monseigneur André Guèye ci Dakar mu nekk ab tournant pour l'église bu am solo lool 3 mai 2025 cathédrale Notre-Dame des Victoires de Dakar ñoom ñi nag kon daal daan nañu installé ki nga xam ne moo di monseigneur André Guèye mu nekk archevêque métropolitain mu nekk nag ab événement bu am solo lool ginnaaw bi nga xam ne nag daal ay évêques yu bari daan nañu ñëwoon ku ci mel président de la CEDEAO différents prélats des pays voisins et des figures politiques et civiles du Sénégal ñoom ñu kon daan nañu ñëwoon nag ñu daal di installé ki nga xam ni moo di monseigneur Guèye officiellement kon moom mi nag daal daan nañ koy introniser comme mu nekk 5e archevêque bu Dakar maanaam juróomeelu archevêque kon du Dakar ci ab cérémonie nag boo xam ne daal bu amoon maanaam c'est-à-dire ña ci nekkoon ñëpp kontaanoon nañ Pascal et de ferveur de joie Pascal la ñu wax amoon na fa et de ferveur en raison de l'influence beaucoup ont suivi l'événement depuis l'extérieur de la cathédrale maanaam daal kon ñu bari doon nañu topp boobu la événement ci li nga xam ne moo di bitib cathédrale bi ndax salle bi fees goo xam ni feesoon na ko mu nekkoon nag ab événement boo am solo lool boo xam ne kon daan nay amoon ci réewum Sénégal Abou Mbacké dafay des di nekk ci kaso ba tey mbir mi nga xam ni dafa doxoon ci diggante chambre d'accusation bu pôle judiciaire financier PGF moom mi nag daal ñuy sàkku ndax dafay jox ki nga xam ni moo di liberté provisoire le parquet général a déposé un pourvoi devant la cour suprême maanaam daal ginnaaw bi mu joxee ki nga xam ne ba moo di Abou Mbacké liberté provisoire parquet bi dafa def li ñuy wax ab pourvoi en cour suprême. Autre juridiction tranchée le 15 mai selon les Échos qui donne l'information dans son décision de lundi 5 mai chambre d'accusation bi kon nag daal nañ considéré ne kon daal amul ay liens de retenir Abou Mbacké en prison pour motiver sa décision. La juridiction d'instruction a recours avait de considérer suffisant le remboursement des 100 millions de francs CFA que le mise en cause devait le plaignante Mame Diarra Tall. ginnaaw bi nga xam ne moom mi dafa joxoon xaalis bi Abou Mbacké daal jàppoon kon daal dina mën a jot rek li nga xam ne moo di produit des bons de trésor yi ginnaaw ba nag daal moom mi nga xam moo ko yoroon moom am d'affaires bi nag daal daf ko waxoon rek dina ko jox moom mi xaritu premier ministre Ousmane Sonko la te loolu daal la ko ki nga xam ne moo di am d'affaires daal di waxoon ci loolu nag daal kon mu xam ne ni kon moom mi dina ko mën a jàppale maanaam daal dina ko mën a jàppale ginnaaw ba nag bi mu xamee ne li mu doon wax ñi daal du dëgg ci la ko nag daal di porter plainte Abou Mbacké mi kon ñu ngi koy toppee escroquerie ak ci mbir moom mi daan nañu tudd Pierre Goudiaby Atepa moom mi nag daal kon nga xam ne dañ ko présenté comme conseiller du prince héritier d'Arabie Saoudite Ben Salman ba tey ki nga xam ne moo di accusation yi nga xam ne ñu ko teg ci kawam daal neen dafa sàkku ci architecte de concevoir une maquette pour une villa man daal dafa sax kon ci moom mu la koy defaral am maquette ngir ab villa boo xam nag daal dañ ko waroon tabax fii ci Dakar waaye nag Atepa daf doon liggéey rek ngir dara maanaam daal travailler pour rien Abou Mbacké nag daan nay wedd ni moom nii ni moo waxoon daal ni ab conseiller la bu prince saoudien mais perquisition bi nag daal bi nga xam ne am nañ ko ci këram daal daan nay nag découvert ci kër googu daal ay pièces yoo xam ne daal dafay wane ay liens yoo xam ne homme d'affaires bi am na ko ak ki nga xam ni moo di Ben Salman di leen jaajëfal bu baax ci ànd ak ñun di leen jox di daje ba ëllëg jërë ngeen jëf.